Est-ce qu'il est possible ou comment faire pour jongler un boulot et sa propre entreprise? Moi, être un employé et en même temps gérer sa propre entreprise. Boo amee liggéey, alhamdulilah, parce qu'au Sénégal, ce n'est pas évident de trouver un boulot. Su boo ko amee alhamdulilah mooy benn. Deuxièmement, booy liggéey fenn, mooy li ma wax toujours dans mes autres vidéos, mooy liggéey seulement pour 3 raisons. mooy benn bi mooy tekki la xaalis, xam-xam, wala ma boole ñaari pour éventuellement travailler pour moi-même. Léegi maa ngi liggéey ci entreprise u jàmbur, créé naa sama yëfu bopp tamit, ok. Kenn lay bàyyi entreprise u jàmbur bi concentré wu ci sama yëfu bopp. Su ma demee ba sama yëfu bopp tolloog li may gagné ci entreprise u jàmbur bi ba ma raw ko tuuti ba pare denc 6 mois boo xam ne 6 mois de contingence la, maanaam mes dépenses mensuelles ma denc ko ci benn compte times 6 multiplié par 6. Exemple, si par exemple mes dépenses mensuelles sont 200 000 francs par mois, war na denc ci compte bi 1 200 000 francs balaa may bàyyi sama liggéey bi mooy liggéeyu jàmbur bi pour ñëw sama liggéeyu bopp. Léegi kañ lay bàyyi liggéeyu jàmbur bi? Su ma demee ba encore une fois li may gagné sama entreprise sama yëfu bopp bi tolloo ak li may gagné ci entreprise u jàmbur bi wala ma raw ko tuuti. Exemple, entreprise u jàmbur je gagne par exemple 300 000 francs par mois, ok, en travaillant 8 heures de temps par jour. Sama entreprise bopp je gagne 300 000 francs par mois en travaillant 2 heures de temps par jour. Ce qui veut dire que si je mets par exemple 8 heures de temps par jour, logiquement, je devais faire 300 fois 4. Moi, ce qui veut dire que si je bàyyi entreprise du jàmbur bi concentré sur mon boss, je devais gagner combien? 1 200 000 francs si je mets 8 heures de temps dans mon entreprise. Kon nag, su ma demee ba li may gagné sama entreprise bopp en mettant 2 heures de temps par jour tolloo ak li may gagné ci entreprise du jàmbur bi wala ma raw ko tuuti ba pare denc benn montant boo xam ne c'est 6 fois multiplié par le montant que je dépense mensuellement, mooy chaque mois ci lay soog a bàyyi entreprise du jàmbur bi concentré sama boss. Pourquoi les 6 mois? Les 6 mois c'est un compte d'urgence, mooy sama compte wuyaa yooyu, mooy en cas de wuyaa yooyu, mooy tey par exemple bàyyi naa entreprise du jàmbur bi consacré sama entreprise, jékki-jékki am problème ci entreprise boobu, ñaan ma ko yàlla. Léegi nag ci 6 mois yi nga dencoon foofu ngay ñëw sukkandiku ci ba ubbiwaat beneen entreprise wala amaat beneen liggéey. N'ayez pas peur d'échouer, essayez, réessayez, réessayez ba nga xam ne saa waay tu trouveras la bonne solution ou l'entreprise qui va marcher, Inch'Allah. So encore une fois, vous pouvez jongler les deux, travailler pour quelqu'un et travailler pour soi-même. Léegi si tu n'as pas le temps de gérer les deux, trouve-toi un partenaire boo xam ne tu vas lui octroyer benn 20% ou 30% ou 50%. Il est ton partenaire. Quand tu n'es pas là-bas, lui il gère. Soo wàccee, tu le rejoins. C'est aussi simple que ça. Mais n'ayez pas peur de jongler les deux. C'est possible, c'est fort possible. Je connais des gens qui l'ont fait, qui le font et qui ont réussi. Bonne chance à vous.